alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw loolu noo ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole nu defal jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit. mbokk yi dellu si waat nañ ci sun fàttali yi ni faral di amal ci talaata ju jot nu di ko amalee ci groupe bi di sàkku xam-xam. talaata yi sunu ko fàttali mi ngi daan jëm ci téere bi ñuy wax xisnul muslim nga xam ne ay azkar ñoo ci nekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan ko jëfandikoo digaloon ko saxaaba yi it. jot nañ cee def ay fàttali ci ay azkar yu jàll ba yemoon ci zikkar yi nga xam ni moom la nit ki di def bu jullee ba àgg ca taaya gu mujj ba taaya ba àggal lu jiitu muy sëlmal. am na ñeent yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam digaloon na ko saxaaba yi ak xeet wi yépp ñu di ca muslu. boobu zikkar lañ mujj a fàttali. tey nag ñu bëgg a dugg incha allahu taala ci zikkar yi nga xam ni nit ki mi ngi koy def ginnaaw bu sëlmalee ci julli. al adkaaru baada salaami min assalaa. zikkar yi nga xam ni nit ki bu jullee ba noppi war na koo def. doonte bari na nag waaye dañ ciy jël tey benn fàttali ko ak yenn leeral incha allahu taala ba beneen talaata ak jàmm. zikkar bii nga xam ni bu nu sëlmalee ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def digal ko saxaaba yi ak xeet wi yépp. li mu daan wax ginnaaw bu sëlmalee ba noppi maanaam julli na ba àggal ba sëlmal day wax astaghfirullaha ñetti yoon. astaghfirullah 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 ñetti yoon. mu daal di wax allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa dhal jalaali wal ikraam. loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax bu daan sëlmal ci julli ba noppi. ma bamtuwaat ko astaghfirullah. loolu dana ko wax ñetti yoon. maanaam dana wax astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa dhal jalaali wal ikraam. loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax bu daan julli ba noppi. bokk na ca lam daan wax. nee naa la bari na waaye nu jël ko benn benn. nu firi ñaan gi li muy wax ba noppi doogu dugg ci yenn leeral yi incha allahu taala. xam ngeen ni astaghfirullah mooy maa ngi jéggalu yàlla sunu borom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonkoon la di jéggalu yàlla fu mu mas a toll fu ne mi ngi jéggalu sunu borom. ba moom ci boppam sax ne woon na saxaaba yi man dey ci bés bi danaa tuub jéggalu sunu borom dellu ci moom lu ëpp téeméeri yoon. yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan ko def waaye nag digaloon ko ñépp. nga xool fu mu masaana jullee ba àggal dana jéggalu sunu borom ñetti yoon. def na jëf ju baax jëf ju rafet julli nga xam ne lépp jàng alquraan la ak sàbbal sunu borom màggal yàlla sant yàlla tagg ko wane ak kennuk borom bi toroxlu ci moom sujjóot ba àggal la muy njëkk a wax mooy maa ngi jéggalu sunu borom maa ngi jéggalu sunu borom maa ngi jéggalu sunu borom. loolu dana ko def ñetti yoon. mu door a wax nag ne ko yow allahumma yow yàlla sunu borom. xam nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam fu mu masaana toll mi ngi jéggalu yàlla waaye fu mu masaana toll it mi ngi wane ak toroxlu ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala
di wane ni moom amul dara lépp ca yàlla la nekk te ci moom la ko yaakaaree. moo tax gannaaw ba mu jéggaloo ba noppi day wax ni allahumma yow yàlla sunu borom anta salaam yow de yaay jàmm, yow de yaay jàmm, sa tur wii di jàmm, yow yaay jàmm yow sunu borom. maa ngi feddali yow ni yow yaay jàmm te it yow yaay muccale, yaay tax ba kenn du am problème, yaay jàmmal ñépp. waaye it wa minka salaam, doon gi nga doon jàmm it jàmm ci yow dongu lay jógee. yow yaay jàmm yow sunu borom te jàmm ci yow rekk lay jógee te ci yow rekk lañu ko yaakaar. jafe-jafe àdduna ki àllaaxira jàmm rekk lañ ci bëgg te yaa ko yor te ci yow lañ ko yaakaar. mu ni ko nag tabaarakta yow sunu borom barkeel nga sa lépp barke la. yaa dal jalaali wal ikraam yow de yàlla sunu borom yow yaay ka nga xam ni ku woomal nga lool, yow yaay ka nga xam ni ku màgg nga lool, waaye yow yaay ku tedd ka lool, mooy ku baax ka lool ba àgg fa ba mbaax yam. yaay ku màgg ku kawe ka lool, yaay ku tedd ka, yaay ku tabe ka yow sunu borom. kon nga dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu tëggee ñaan gi ginnaaw bi mu jéggalu sunu borom ñetti yoon. xamal na ko ni ko yàlla yow yaay jàmm, donte sunu borom xam na ko ba xamal ko yonent bi, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi feddalil sunu borom ni ko yow yaay jàmm te nangu naa ni yaay jàmm. waaye nag doon gi nga ko doon jàmm ci yow rekk la jóge, ci yow rekk lay jóge, ci yow rekk la nu ko yaakaaree. màgg nga, barke nga, kawe nga lool yow sunu borom, baax nga, tabe nga lool. loolu li mu tekki mooy yow sunu borom jàmm ji nga am te muy jóge ci yow yàlla nag ñu ci may. noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee bu jullee ba àggal. amul leneen lu muy def nag lu dul loolu, xanaa ay ñaan yeneen yoo xam ne topp na ca te danañ ko fàttali ci kanam incha allahu taala. mbokk yi nu fàttaliwaat ni léegoo léeg nga gis koo xam ne day julli ba àggal tàmbali di bind ci suuf si ak di wërale ay fi mu nekk ak yu mel noonu, xool ndeyjoor, xool càmmooñ, xool kanam, xool kaw, xool suuf, xoos tànkub ginnaaw ba, tànku ndeyjoor bi, xoos tànku càmmooñ bi, def ay defaan yu bare fekk na loolu yépp nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ci boppam mësu koo xam te mësu koo def, mësu koo jàngale it. lii la yonent bi jàngale te yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu jàngale aw yiw dongo ci nekk te moo gën a yomb la ca des. mboolem leneen lu waay ji def lu wuuteeg lii du la wax mukk ni ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko jëlee, xanaa ci keneen. te nag loolu lu mat a bàyyi xel la mbokki jullit yi pour nu di ko wattandiko léegoo léeg. ndax xam ngeen sunu borom tabaraka wa taala ci alquran mi ngi ñuy wattandikuloo di def lu juuyoog li yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen ni yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran ni wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. yàlla ne ne képp koo xam ne juuyoona ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu ko wéree ni lii la yonent bi jàngale. képp ku juuyoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu ko wéree ni lii la yonent bi jàngale, lii la yàlla bëgg, waaye nag nga juuyoog moom def leneen la ca topp la nga xam ne yonent bi jàngale wu ko. yàlla mu ni dañu lay bàyyeek loola rek, yaa xam jëlal sa yëf, waaye nag daanu la tabbal jahannama bu yowmal qiyaame te it sa mujj day ñaaw lool. yàlla yi tagg ñi nga xam ne dañu yem ci li leen yonent bi jàngal. yàlla wax ci alquran ni falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuur alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun. yàlla mu ni ña nga xam ni gëm nañu yàlla, gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jàppale, fonk ko lool, di ko dimbali, di ko taxaw ci bépp boor, ba noppi nag topp leer muy alquran ji nga xam ni yàlla wàcce na ko ànd ak rasulullah, topp ndigal yi ci nekk ak ndigal yi rasulullah. yàlla nee na ñooñu day mooy ña nga xam ne ñu texe lañ. loolu mbokk yi nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. yàlla waxaat na ci alquran ni
qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. yàlla mu ni xanaa du ngeen ñëw man xabaar leen ñi nga xam ne ñoo gën a perte ci la ñuy liggéey, ñi nga xam ne ñi ngi liggéey di def ba noppi te ñoo gën a perte. yàlla mu ni ña nga xam ne dañoo sànq seenu dund adduna ci la nga xam ne kenn jàngalu leen ko, jëlewuñ ko fenn, kenn xamu ko, ba noppi nag ñoom dañuy foog ñi li ñuy def lu baax la. wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. yàlla mu ni ñi nga xam ne dañuy def rek te jëlewuñ ko fenn nag foog ñi la ñuy def lu baax la, te jëlewuñ ko ci rasulullah, jëlewuñ ko ci alquranul karim. yàlla mu ni ñooñu ñoo gën a perte. yàlla nu ci yàlla musal. yàlla it waxaat na ni wala in ittabacta ahwaahum bacda alladi jaaka min alilmi maa laka min allahi min waliyin wala nasir. yàlla mu ni su fekkee da ngaa topp seen bànneex ñoom, léeg-léeg nga dégg nit ni la lii baax na boo ko defee lii nangam sangam, te boo ko laajoon jëlewu ko ci yàlla, jëlewu ko ci rasulullah. yàlla mu ni nag soo toppee seen bànneex ginnaaw bi mu la wéree ni lii la yonent bi jàngale, waaye nga bàyyi ko fi topp ñële lañ wax, yàlla day nee na yowmal qiyaam doo am kenn ku la dimbale ci kanamu sunu borom, te it doo am kenn ku la fa taxaw mukk. kon li gën a wóor mooy topp li ñu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam, lu mu néew néew néew, lu mu tuuti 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 nu yem ca, te bañ a dugg ci yeneen ya ca des. maanaam lépp loo xam ne nit a nga koy jëf ci diine te yonent bi jàngalewu ko, loolu bidaa lañ koy tuddee. bidaa nag léeg-léeg nit ñi wax ko wayefal ko lool, te lu mat a moytu la, lu mat a wattandiku la. ndax yàlla sunu borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam da cee wàcce lu baree bari ci ay xuppe ak i musiba. bokk na ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bu muslim solo nee na man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. nee na képp ku jëf ci diine ji ci loo xam ne ñun xamuñu ko, ñun yonent bi ak samay saxaaba, nee na sa jëf jooju kenn du ko accordé, dañu la koy delloowaat, dañu la koy xëpp. yonent bi alayhi salaatu wasalaam it daan jàngale ni alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrachidin almahdiyina min baadi tamassaku biha wa addu alayha binnawajiz. yonent bi dafa waxoon ni maa ngi leen di dénk ngeen jàpp ci sama sunna si ak sunnay sama saxaaba yii nga xam ni day ñu jub lañ tey jubal ci sama ginnaaw. nee na ngeen jàpp lii ma leen jox, da ngeen ko jàpp bu dëgër, màtt ko ak seeni dégëj ba mu dëgër, bu leen ci kenn jëlee. yonent bi teg ca ni wa iyaakum wa muhdathaatul umuur. maa ngi leen di tere nag ngeen jël lii nga xam ne dañ koo sos ci sama ginnaaw, bu leen ko jël, bàyyi leen ko. ndax kat fa inna kullu muhdathatin bidaa, lépp lu ñu sos ci diine te man xawma ko man rasulullah ak samay saxaaba, loolu xam ngeen ni bidaa la. nee na bidaa la. waaye nag mu ni wa kullu bidaatin dalaala. nee na bépp bidaa nag boo gis bu nekk réer dong la. nee na amul bidaa bu rafet, amul bu jekk, amul bu am solo ki mel noonu, lépp bidaa rek réer la. noonu la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngalee. yàlla subhanahu wa taala it yàgg ñoo topploo rasulullahi tonu yem ca. moo tax yàlla di wax ci alquran ni wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. nee na lépp lu leen yonente bi andil na ngeen ko jël jàpp ko, ci man la ko jëlee, waaye lu mu leen tere lu nekk na ngeen ko wattandiku, na ngeen ko daw, te xam ni maa ko wax mu tere leen ko. yàlla waxaat ci alquran ni falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. yàlla mu ni ña nga xam ne dañuy wuuteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lam leen digal, ñooñu day nañu wattandiku lool, ndax bu ñu wattandikuwul di wuuteeg rasulullah ci lim leen digal, fitnay àdduna ak àllaaxira dana leen dal. danañ nuur ci bokkaaleeg ci bidaa, foog ne lu baax ca lañ nekk fekk baaxut, mu jural leen musibay àdduna, jural leen musiba ëllëg yawmal qiyaam muy mbugal mu metti. ñu la ko yàlla waxee. yal na nu ci yàlla musal ci mboolem jullit. yàlla waxaat ci alquran ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. yàlla nee na yéen day yonent bi alayhi salaatu wassalaam doy na leen sëkk ngeen jël ko muy seen royuwaay. ndax kat royuwaay bu rafet la de, doy na sëkk roy leen ko, yem leen ci moom dong. noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala waxee. bu ñu bëggoon a indi laay yi dana yàgg lool nuy wax ay laay yoo xam ni dañ ñuy tere ñu wuuteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi nañ leen yem ci li nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal,
lépp lum ñu jàngal lu nekk aw yiw dong la aw yiw képp la te képp ku koy jëfee da nga gis ne li ma yonente bi alayhi salaatu wasalaam di jàngal aw yiw képp la kon nanu ci yem nanu ko doyloo sëkk ndax ci borom bi tabaraka wa taala la ko jëlee nu fàttali waat ñaan gi mbokk yi yonent bi day wax astaghfirullah ñetti yoon astaghfirullah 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 mu daal di teg ca ni allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa dal jalaali wal ikram ma baamtu ko astaghfirullah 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 allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa dal jalaali wal ikram noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee waaye nag su fekkoon imaam nga yow boo sëlmalee da nga koy wax ñetti yoon ba noppi doog a wëlbatiku sax xaddis bi noonu la dikkee xaddis bii ñu leen jàngal sax ci Sawbaan lañ ko jëlee yàlla na ko yàlla gërëm ab saxaaba la xaddis bi Muslim moo ko soloo nee na yonent bi su daan julli ba noppal ba àggal day wax lii ñetti yoon daal di wëlbatiku ci mbooloo mi su fekkee nag ma'muum yi la ñoom dañu koy wax rek yem ca nañu nekkoon daal di jublu ca lañ jublu woon daal di koy wax yem ca loola bu dee nag yaa jiite da ngay wax ñetti yoon astaghfirullah wax allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa dal jalaal wal ikram boo noppee dooga wëlbatiku nag janoog mbooloo mi nga jiite woon noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee kon noo ngi ànd di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu saxal ñu ci siraatal mustaqim noo ngi ñaan yàlla mu defal ñu jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh